Serigne Assane mi nga xam ne mooy jàmbaari Serigne Touba yi tey ñoo ngi nii ci kër Serigne Naar Assane mi nga xam ne mooy njëkk a wuutu Serigne Assane ñoo ngi feggoo kenn ci ay doomam muy Cheikh Abdou Ahad kon bu ko defee Cheikh Abdou Ahad rek ñu jël ko micro bi rek mu xamal ñu kan mooy Serigne Assane jàmbaar jooju nga xam ne moo bindee Serigne Touba ñeent fukki at Serigne Abdou Ahad la ñu mën a wax Serigne Assane. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw ba ñu nuyoo ñu fi teew ñëpp di leen siyaare si bii nga xam ne ñu fi teew di Méyenne TV di ñaan suñu borom defal leen ndam defal leen sutura. mel na nag ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey kenn la ci minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi ñenn ci góor yàlla yi nga xam ne suñu borom da leen fee indi woon ñu kóllëranteeg seen borom am ngërëmal yàlla am ngërëmal yenant bi am ngërëmal Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu moo kooku mooy Serigne Assane Diop ibnu Serigne Omar Diop toppoon Serigne Touba bi ko ñëpp di topp liggéeyal Serigne Touba bi ko ñëpp di liggéeyal Serigne Touba gërëm ko bi muy gërëm ñëpp moo tax ko roog bi sëñ bi wootee gànnaar wax na ma ñëpp fekk ci gànnaar booba Serigne Assane mi ngi am fukki at ak juróom-ñaar ngay jàpp ci mbooloo mi ko farata booba Serigne Assane mi ngi am fukki at ak juróom-ñaar bi Serigne Touba wootee wax na ma ñëpp fekk gànnaar moom Serigne Assane doxee na Sénégal ba gànnaar fekk Serigne Touba amu demee am na ci barab boo xam ne ndox moo fa nekk wala nga ko jéggi da ngay fay xaalis bu bari lu toll ci ñetti dërëm wala lu ko ci xaalisu ngurdu Serigne Assane ba mu ñëwee bañ ko laajee moom ci boppam nar bi da ko wax da ngay fay wala nga liggéeyal ñu taxañal Serigne Assane di taxañ di jàng alxuraan mbooloo ma di fa romb di ko jox addiye mbooloo ma di fa romb di ko jox addiye ba mu am li nga xam ne moom la naari doon laaj ci kuy jéggi ngir siyaare Serigne Touba Serigne Assane loolu ci alxuraan la koy amee ndax ba mu ñëwee day def saa su wéetee rek day jàng alxuraan di ko tari te la joxe naar ya la nga xam ne ñoom moom la ñuy laaj ba mu jéggee nag ñëw gànnaar mi ngi fekk Serigne Touba di jàpp tàkkusaan ba mu ñëwee Serigne Touba ci boppam moo laaj daal di wax ne daa woo fare yi ba ñëw fare yëpp ñëw Serigne Touba wax ne laajal leen ma doomi Amar Diop ji lu mu fi wut Serigne Assane na ko damaa ñëw na ñëpp Serigne Touba waxaat fare ne leen laajal leen ma doomi Amar Diop ji lu mu fi wut Serigne Assane na ko damaa ñëw na ñëpp ñu ñetteelu yoon ba Serigne Touba laajaat ko nag Serigne Assane ne ko damaa ñëw kam ñëpp Serigne Touba daa ne mboole mi na ngeen seede na Assane Diop ibnu Amar Diop defal naa ko mbooleem li ma mas a defal góor yàlla yëpp moo tax benn way koto arab ne ko nil tal maqaama bihi yabitukal fudala yabnal xalilil xadimil mustafa al hasanu am nga maqaama boo xam ne mbooleem koo xam ne Serigne Touba moo la jur ñeen la ci baam doomi Serigne Touba yi sax dañoo ñee Serigne Assane Serigne Touba jur gim ko jur am na ko ñuy wax Serigne Abdoul Khoudous benn bés demoon na ci sëñ ma Lamine Dop a Dagana doon ko ziyaare ba mu ñëwee fekk fa doomam ju tudd Mokhtar Diop mu ne ko sëriñ bi laa bëgg a ziyaare Mokhtar Diop ne ko da ngay xaar ab diir ba sëriñ bi ban xewee yëngu ñoom ñaar mu dem wax ko sëñ ma Lamine sëñ ma Lamine ne ko kooku mooy kan mu ne ko ku ñu wax Abdoul Khoudous ibnu Serigne Assane Diop sëñ ma Lamine na ko bul wax Abdoul Khoudous ibnu Serigne Assane Diop neel Abdoul Khoudous ibnu Serigne Assane Mbacké ndax koroog Serigne Touba bi muy toog di wax ne Assane Ndiaye fii lañ ko juree maa ko jur sëñ ma Lamine Diop Dagana yi nee na maa ngi toog fa la ma fekk kon Assane Mbacké moom nga war wax loolu nag la ko waral mooy Serigne Omar mi nga xam ne moo jur Serigne Assane
bi mu bind sëñ Touba ab kaamil alxuraan moom la bind ci loxoom bi mu jébbal sëñ Touba Serigne Amar kaamil boobee moom la jox sëñ Touba waaye kaamil boobee li lay xamal suñu borom nangu na ko koroog bi Serigne Assane ganee àdduna bi mu ganee àdduna moom Serigne Assane mu jox ko Serigne Touba ci juróom-ñaari at Serigne Touba tarbiye ko ñaar fukki at ak juróom moom Serigne Touba Serigne Assane jàng fa alxuraan ba mokkal ko bindal ko ñeen fukki kaamil day wane na kaamil boobee Serigne Amar jébbaloo Serigne Touba suñu borom subhanahu wa taala nangu na ko ndax Serigne Amar li ma doon leeral ci Serigne Touba li mu wax ne Serigne Assane man maa ko jural sama bopp dama lay wax ne saaba yi nee na Serigne Assane nee na ko Serigne Touba nee na ko loolu dara gën koo wér saaba yi nettal na ko ay yoon benn bis maanaam ba ko mujjeel sëñ Ibra Mbàkke moom sëñ Fallu moom lay waxtaanal saabaay moo ne maa siyaare sëñ Fallu moom sëñ Tuubaa sëñ Fallu ne ko naara sant kaay ma wax la lu kenn du wax mooy xanaa yëgoo ne ba nekkee ca daara ja doon jàngal alxuraan man ak sa baay ak Cheikh Mamadou Basir sa baay moo ñu gënoon a mokkal alxuraan moo ñu dàqoon a bind ne ko naara sant xanaa lii ma la xanaa kenn ñi moo la ko wax de sa baay rek teg si Fallu ko tey maa la koy wax saamaay daa wax ne sëñ Assane nee na ko sëñ Touba damaa woo bis woo Cheikh Mamadou Basir woo Cheikh Mamadou Fadal woo Cheikh Mamadou Moustapha ba mu leen woowee sëñ Touba ni leen damaa bëgg ngeen taril ma alxuraan daane Cheikh Mamadou Moustapha taril ma Baqara ba Naas saabaay nee na maam sëñ Assane nee na ko Cheikh Moustapha tari Baqara ba Naas sëñ bi nag gees sëñ Fallu na ko taral na Baqara ba Naas moom mu tari Baqara ba Naas sëñ bi woo Cheikh Mamadou Basir na ko taral na Baqara ba Naas moom mu tari Baqara ba Naas saa baay nee na sëñ Assane nee na ko sëñ Touba na ko Assane Ndiaye taral na Baqara ba Naas sëñ Assane nee na ma tari Baqara ba Naas sëñ Touba daan na gees Cheikh Amadou Moustapha ak Cheikh Amadou Fadal ak Cheikh Amadou Basir ne leen yéen ñett ñii de yéena samay doom ne leen wóor ne li ma def ci yéen bis na ko tey def naa ko ci doomi Amar Diop ji nga xam ne kon loolu day wane ne Serigne Assane am na maqaama boo xam ne boykat bi nee na doomi Serigne Touba yi sax dañ ko caa ñee xam naa damay bañ a guddal sax ndax man li ma xam gis te wér lay doon yoo xam ne dama la naa saa baay nee na sëñ Assane nee na ko sëñ Touba nee na ko loo xanaa dara gën ko wér ba xam yéen ay gën ngeen koroog sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Touba bi mu ñëwee Njóobeen may Serigne Assane ak ngan gu réeréy sëñ Assane def déclaration wax na képp ku ma yaakaar te yaakaar Serigne Amar yaakaar Serigne Touba fekk ma ci Mbàkke sëñ Abdoul Ahad damaa war a may ak ngan sëñ Assane def taraanga yëpp koroog li leen xam ne Serigne Assane xaasaam fa mu teg sëñ Touba kenn tegu fa sëñ Touba koroog bi sëñ Abdoul Ahad di ñëw sëñ Assane day pencoog taalibe yi ne leen sëñ Abdoul Ahad bu ñëwee kan moo xam lu ma ko war a lalal pour mu jaar ci taalibe yi naan tàpp yi rafet yeet ñii naan dorop yeet lu leen di ñu wax sëñ Assane ne leen seebla balaa ñëw damay teg ki leen ci sama tubéy yi nga xam ne dama koy sol yi nga xam ne fonk naa ko moom laay lalal sëñ Abdoul Ahad jaar ci nga xam ne koro sëñ Abdoul Ahad bi muy ñëw ak oto bi ak convoi bi mu àndal sëñ Assane danaan taalibe yi ma yaakaar tëdd leen te ngeen jël seen bët yi teg ko ci suuf ndax doomi sëñ Touba moo fi ñëw koro bi sëñ Abdoul Ahad ñëwee nag sëñ Assane dafa woo doomi sëñ Amar yi mu bokkal bàyyi ne leen kaay leen siyaara doomi sëñ Touba ji ñu siyaara sëñ Assane doog a woo taalibe yi ne leen kaay leen siyaara doomi sëñ Touba ji koro bi sëñ Abdoul Ahad di maanaam ci tënk bi muy tàggoog sëñ Assane koro sëñ Abdoul Ahad maxane bi moom lay dindi def ko ci poos bi
sëñ Assane bu boofee kam ni mu doon maanaam sëñ Assane bu boofalee Sëñ Abdou Lahad kam sëñ maanaam ni mu doon boofalee sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad day boof maanaam kam doomi sëñ Tuubaa maanaam Sëñ Abdou Lahad moom day boofal sëñ Assane ngir li ko sëñ Tuubaa yar bu ko sëñ Assane ne ñaanal ma yàlla ñaanal Sëñ Abdou Lahad danaan ko man duma la ñaanal da ngay ñaan man ma ñaan ndax bu ma nekkee doomi sëñ Tuubaa tamit yow yaa ma ñëkk sëñ Tuubaa moo tax kooku tey moom la ñuy waxtaane li waral nag maanaam nag sëñ Tuubaa ne Omar Diop Assane Ndiaye maanaam juruma ko dafa am téere bu ñu wax Xalil daa am téere bu ñu tuddee Seexul Xalil téere boobu ku ko jàng boo ko déggee réew mi yaa ci raw ci wàllu fiq keroog bi sëñ Assane mokkali alxuraan Serigne Omar moo ñëw ci sëñ Touba na ko Mbàkke de bu ma ci amee ndigal dama am yéene nga maanaam nga abal ma dooma la de nga abal ma Assane Ndiaye ma yóbbu ko Njàmbur bu ma demee tafsir ko alxuraan ndax sëñ moo wax ne wa afdalul ulumi bi itlaaqi tawhid rabbina ala ittifaaq wa ba'da tafsiru lil qur'ani suma azqalu daymaan bu ma demee firi ko Xalil foofee nag le sëñ bi jëlee engagement daan na ko yow Serigne Omar ba da ngaa jàpp ne Assane Ndiaye mi yaa ko jur seemoon na teg mu ne ko Assane nag fii lañ ko juree jël la ba nag teg ko wàcce dënd ba xam naa buñ doon waxtaan ci sëñ Assane fi laay fanaan ak yéen ndax ñeenti at Serigne Assane am na ko Jolof juróomi at sëñ Assane am na ko Gànnaar fukki at ak juróom nag sëñ Assane am na ko maanaam am na ko Njaaréem moo tax foofu laa leen koy tëjale ku koroog sëñ Tuubaa bi fi waree bàyyi ko ngir wuy ji boromam fayu ab liggéeyam koroog bi sëñ Tuubaa wootee ci altine bi woom ñëpp ña ko fekk woon Njaaréem daan na leen sàppe wi leen luy jot na sëñ Assane nee na ca ñooña laa bokk koroog sëñ Tuubaa ñam doon jullee na leen sàppe wi leen war leen a jullee ngir bu leen jullee nag maa faa mu tëju wuy ji boromam sëñ Assane nee na ca ñooña laa bokk ñaar fukki at ak juróom topp rek sëñ Tuubaa am ngërëmal sëñ Tuubaa adduna ak alaaxira kon kooku moom la ñuy wootee te ci penc mu sell mii di pencu Serigne Omar Diop ma toppoon sëñ Tuubaa ñeent fukkeelu taalibe sëñ Tuubaa sëñ Assane gën a àdduna def taaw mu ak ko jox sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa daal di gërëm doom daal di gërëm baay tabaarakallaahu kooku tey moom la ñuy fàttaliku waaye nag ci keppaaru si sëñ Naar Assane ñu ngi leen sant bu baax te di leen ñaanal bu baax di ñaanal Serigne Khalifa mu yàgg fi lool te wér di ñaanal Serigne Assane mu yàgg fi lool te wér wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu